ñu ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala bi nga xam ne def na ci mbaaxam borom xam-xam yi di wuutu yonent yi ci joto risalam bi jaamam yi maa ngi koy seedeel na mu kenn ku ñu war a jaamu bu dul moom di ko seedeel na sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sang boobu yàlla nu ko yàlla fayal mboolem saxaabum yi teddee ginnaaw loolu yéen jaam yàlla yi maa ngi dégg sama bopp ci njalbeen di leen dénk ragal yàlla ak topp yàlla ñu war a xàmmee ràññee ne diine islam ji nga xam ne sa lañu askanoo diine la joo xam ne dafa am ay góor yoo xam ne dañoo jaayanteeg seen boroom ngir matal kóllëre gi ci jox ko seen bakken ak seen yaram ak seen lépp ngir uutu yonente yi ci jotal risaalam bi góor yàlla yooyu nag lañu doon taxaw lépp pour rek liggéeyal yàlla ci diineem yi ni ko sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam doon defee seen dund gépp dañu kaa matale ci lépp loo xam day dimbali diine lépp loo xam ne day défendre diine lépp loo xam day sange diine loolu moo doon seen dund ñooñu nag góor yàlla yooyu mooy borom xam-xam yu sell yi borom xam-xam yi nga xam ne lépp li leen yàlla xamal dañu ko doon sutti di ko taatalal ci diineem ji ngir jaami yàlla yi wommatu topp seen borom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax gaa yi yàlla yooyu jagleel leen ak jagleel mu ne fu ngeen toll ci jamono yi jullit ñi lu mu ñàkk-ñàkk adduna rëb dana fi am mbooloo yoo xam ne guréel boo xam ne du ñu dañ di nekk ci li ne gërëm yàlla li yàlla gërëm di dimbali diineem ji du ñu faale ku leen uute ak ku juyoog ñoom ak ku leen di fitnaal la leen yàlla digg di leen sant ci ñu taxaw diine yi dañuy sax donte seen bakken dina ci dem donte seen yaram dana ci du ñu leen buggal waaye donte it seen alal dinañu ko ci ñàkk mu jaral leen ko ñooñu nag fii ñu toll am na ci góor ak yàlla ñaari góor yàlla yoo xam ne weer wi tey yàlla daa boole woon seeni mbir ñuy fàttaliku seeni ay jaloore yi ñu daan def ngir sant ga seen boroom ñaari góor yàlla yooyu lañu doon taxawee mooy lan dimbali islam ak weesaare xam-xam ku jëkk ki mooy Cheikh Ahmed Bamba yàlla na yàlla yokk ay leeram fa mu ne bi ñu askaleem te ñu muñ koy siiwee ci ki nga xam ne mooy xaadimu rasul loolu la ñu gën a siiwee ci aw turam ndax loolu la tànnoon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnoon ne moom ab jaamul yàlla moom itam noonu la royoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wàcc léppam ngir rek ne rek ab jaam góor ak yàlla googu nag la mu doon taxawee ñaari kenn la ko tegoon mooy sharia lépp lu sharia digle ak santaane sa la nekkoon lépp lu sharia bañoon bañ na ko boole ka xaqiqa bi nga xam ne bi ngërëmal yàlla waaye sëli ba ne dimbale sharia boobu ndax ñaar yooyu góor yàlla yëpp si la ñu jaar ba àgg ci seen borom ba yàlla cëral leen cër yi muy kon mooy yoon wi nga xam ne képp koo xam ne soobu nga ci pour am sa borom ñaar yooyu doo ko mooy sharia bi ak xaqiqam bi mu doon góor gu tedd góor gu amoon yiite góor gu amoon pasteef waaye góor ak yàlla goo xam ne dëddu woon na àdduna ngir rek dëgmal boroomam roy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu nag firndeel na ko ci bés bi nga xam ne waajur mu góor génnoon na àdduna ba ñi ñëwoon di ko jaale waaye ba ñu ko jaale ba noppi ñu koy laabiire bokk na li ñu ko laabiire nekk dañoo bëgg comme am na kilifa goo xam ne sa waajur daa àndoon ak moom di ko dimbal ci wàllu xam-xam di diisoog moom dañoo bëgg it nga dem ci moom muy Lat Joor ba mu leen di tontu sant na leen ci jaale gi ñu ko jaale waaye li ñu sàkku ci moom pour mu dem ci Lat Joor nee na loolu nag moom gantal na ko ngir ci benn ñaari mbir ndax nee na man dama tànn buur bi nga xam ne mooy buuri buur yi buur bi am lépp tudul jeexal te mooy buur bi nga xam ne it ginnaaw ba ma ko wéeree sama bopp xam naa ne ku fii buur mooy sa buur te sa nguur dina jeex te moom nguuram du jeex te li ma bëgg ci moom ak tedd nga la te moom rek moo ko yor te tedd nga ñooy ñaari jumtukaay laa ko xame mooy ab xam-xam ak diine ci loolu man moo ma soxal waaye du àdduna moo tax ci benn way ka pour nit ñi ginnaawam nit ñi xam ne moom mii kat lañu ko defoon ku ko fekkawul it moom la koy wàccel pour nga bàyyi ci xel
ne lii mooy ku ànd ak yàlla nii nga war a mel. nee na mu nga cee wax ca way wa nit ñi dañoo ñëw ci man ne ma dama bëgg nga dem ci ki nga xam ne mooy Lat Joor boo demee lépp loo soxla ci àdduna di nga fa am. la ma leen tontoo dama ne man day sama buur bi ma tànn doy na ma te li mu am it doyloo naa ko te it sàkkuma bëgg may dara lu dul xam-xam ak diine ragaluma it ku dul yàlla waaye yaakaaruma ko dul yàlla ndax mooy buur bi nga xam ne lu ma soxla mu jox ma ko fu ma ko soxla mu jox ma ko te lu ma jaaxal it moo ma cay xettali. waaw yéen sax naka lay mën a wéeri sa ngeen di sàkk ma wéer samay mbir ci ñoo xam ne yéen ñoom seeni mbir dañu cee lot nan lay wéeri samay mbir ci ñoo xam ne seen mbir bopp dañ cee lot ni miskin lotte ci ay faj aajoom noonu la buuri àdduna yi lotte kon kooku nan lay wéeri ci moom. kon na ngeen ma bàyyi ak buur bi nga xam ne du lotte benn jamono mooy buur bi nga xam ne du fi jóge te ndimbalam mu ngi ànd ak moom jamono ju ne. kii day mooy buur mooy borom xam-xam mooy góor ak yàlla googu gu ragal yàlla ka goo xam ne tey jii sénégalais yi ñuy waaj pour fàttaliku ko ci fukki fan ak juróom-ñett ci safar ngir gërëme ko yàlla ànd ak moom gërëmale ko yàlla ci li ko yàlla defal ba kan noonu yi sonalee tumuraankel ka waaye ndimbalam yàlla ci barkab yonente sallam ba mu delluwaat ànd ak ndam ba ndam lii tey moom la ñii nga so ñu bokk murit yi ànd ak jullit yëpp di ko fàttaliku yàlla noonu yàlla taas ci barkeem barakallahu li wa bil qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bi ayatil zikril hakim innahu ta'ala jawadun karimun barrun raufur rahim. ñu ngi sant yàlla buur bu màgg bi ci xéewalam yi nga xam ne mu ngi koy sotti ci ñun jamono ñu ne duñu ko mën a takk duñu ko mën a lim di ko seedeel na amul kenn ku ñu war a jaamu ko dul moom di ko seedeel na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa jaamu lu ndawam la sa nga boobu yàlla nu ko yàlla fayal mboolem saxaaba yu teddee. ginnaaw loolu yéen mbokki jullit yi ci xutba bu njëkk bi doon naa tënk lu ti néew rek ci dund ak góor ak yàlla googu Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu taala anhu ma bëgg ci xutba bu ñaareel bi tënk yenn ay baat yu gàtt ci ñaareelu ki nga xam ne moom itam yàlla def nañu bokk weer wi nga xam si la ñu demee ndax yàlla boole seeni mbir suñu kattan ci kattanam yàlla boole leen ñooy ca firdawsi laala kooku mooy imam bu ragal yàlla ba bu fegu ga bu doylu ga di borom xam-xam boo xam ne bu sellaloon doon jëfe xam-xamam ñu koy wax alxaaji Mouhamed Sakhir Gaye yàlla yoo koy leeram mu doon borom xam-xam boo xam ne du loo xam ne da xëy rek nekk ñëw ci dëkk du judd fa di jàng waaye day li mu jàng dafa fekk dakaa doon na muy xam-xam dakaa doon na ci fameem muy wàllu yaayam ak wàllu waajuram bu góor diine it niki noonu kon moom daa dund ci ñaari dex teen yoo xam ne mbalkam teenu xam-xam ak diine waaye bi mu ci juddoo nit dina juddu ci dara ak lu mu baax mu juddu ca dikk askanoon waaye di ko bakkoo rek yem ca waaye moom da caa juddu ba noppi doon daaj du juddu ca doon na ko doon ko ci loolu la ci ay taxawaayam ci jamono bu diir bu gàtt ci digg jamonoom fekk diine ak xam-xam di ànd ci jamono ji ci mu gis ne jamono day dox mu ne xam-xam pour mu ñu mën ko jotool xale yi war nañoo sopp ay doxalinam jamono ju ne ci méthode boo xam ne dina jamono moo tax bi muy sampee école rek loolu jëkk xalaat loolu jëkk doxal fexe ba soppi daara ni mu meloon def ko franco arabe ci anam boo xam ne dina ko jamono ba xale ñuy jàng wàllu adduna waaye ji jàng ni ñuy jàng diine di jàng adduna ñaar ñëpp di ànd ak ñoom ba fu ñu mën a toll lépp li leen yàlla digal ci wàllu diine ñu koy doxe waaye wàllu adduna ñu koy doxe ñaari tànk yooyu la ñooy lay diine di doxe moo tax li mu jëkk a def mooy yëkkat fexe ba suñu gox bi enseignement arabe su xali ko fi ba mu wesaaroo ba xel yi jàng ji ci ëpp jàng seen mbiri diine waaye seen mbiri adduna ci langue boobu ci arab moom moo taxoon ku dégg école boobu rek ci li muy dem ci ay résultats xale yu bari ci gox yu yëpp di fa jóge di ñëw ci école bi ngir li fi nekk ci wàllu taatan ci xam-xam
bu sell ngir ki ko yoree ni mu sellaloon di ko joxe. waaye yemul foofu, noonu la it ne xam na ne it jamono jooja ñiy jàngale fii ci wàllu arab seen niveau ñu ci bari seen niveau dafa tuute woon. kon moom mu gis ne loolu it warul, moo taxoon mu ubbi këram ne dari képp koo xam ne jàngalekan nga te bëgg a yokk sa xam-xam ngay ñëw ci taataan ci moom muy xam-xam. loolu la ubbi woon ci këram ngir rek ñu gën a yokk seen farlu waaye gën a mën a dimbali xale yi jàngal. waaye yemul ci loolu it fekkoon na jamono xutbay juma ci arab rek lañ ko daan defee. moo tax bi 81 bi mu ubbee jumaa ji mu ne nag lii war naa ñu ko soppi, ndax arab bi ñii nga xam ñoo fekk ci jumaa ji yépp li ci ëpp xamuñu arab. kon dañuy dégg rek langue arabe bi waaye duñu xam lan la ci doon lu mu loon waat. moo tax mu koy firi comme ni ñu koy def mu firi woon ko noonu ngir soppi ko ba ñi képp ku fi jóge li mu doon wax ñoom ñépp ñoo koy taataan war kaa mën a jariñoo ñi ci jibi ba moo tax ku nekk yëg xam ne ne Yëmbal ni mu meloon ci jamono jooju. fu ne nit daa fa jógee ngir jumaa ji ngir mën taataan, waaye ak lu mu fi soppi loo xam ne it nit daanu ko def defaamu ko waaye mu laabe ba diineem, waaye ak lu mu doon def ñu ñaax ko ci mu yokk ko. waaye it defoon na it ci wàll bi mu doon defee fexe na ba jumaa ji mbooleem tarixa yi ñépp ñoo fi daan ne, ba moo taxoon muy tànn ñoo xam ne ñuy nodd wala bu ñuy ilimaan ci yeneen tarixa. ndax islam day diine joo xam ne day boole waaye du xàjjale. tarixa aw yoon rek la waaye seen jubluwaay lépp mooy diine islam. li ñu seen dund gépp kenn mënu ko tënk ci téere, waxatuma la ab ñaari fooy. waaye pour rek wane ne nun amoon nañu ay lenn ci góor gi ci ñi it misaal la, ndax Sénégal ay téeméeri nit yàlla fi nekk te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk seen bopp ko. kon yéen ndaw ñi waaye gàllawaay jógaat leen taxaw ci fàttaliku ñaari jëmm yi, ngeen taataan ci ay leçon yoo xam ne da ngeen koy def ay jumtukaay yoo xam ne da ngeen ko war a dunde fii toog ndax jot na. ndax ñii kat li ñu fi dekk woon dañoo doon defar pour diine waaye pour tabax réew mi ba nit ñi mën a am jàmm ak ñi ñu jiitu woon ak ñi ñu nekkaloon. comme nekk ñu mel nii am nañu leen, jot na nag ngeen taxawaay beneen taxaw. xam ngeen am ngeen ay royukaay yoo xam ne su ngeen ànd ak ñoom di ngeen dem ba réew mi li mu soxla ci nit yoo xam ne diine la wala soxla ak am réew ci ñi ngànk doomu réew mi mooy di ngeen ko mën a am ci anam boobu rek ngeen ko mën a amee bi maanaam tënku ci ñi nga xam nit yàlla yi nekk ci seen ginnaaw bennoo muy parti bi yàlla bi nga xam ne mooy ngeen ji parti, ndax parti boo xam ne sa teraange àdduna ak sa teraange àllaaxira rek lay seet. kon jot na yéen ndaw ñi ngeen bàyyi niti àdduna yi te wëlbatiku jëm dëkkmal niti yàlla yi nga xam ne seen yitte yëpp mooy ngeen tedd àdduna ak àllaaxira. jot na, ndax juróom-ñaar fukki at a ngi nii nit yi àdduna dong ñooñu ni te demuñu fenn. kon jot na nag ngeen seet ñi nga xam ne bu ngeen ànd ak ñoom ci diir bu gàtt nii nit yàlla yi defe woon ci diir bu gàtt ba andil nu lii, su ngeen ci taxawee noonu la leen yàlla dimbali. kon yàlla mi dimbali yàlla nu yàlla dimbali ba ndaw ñi yeewu ni ñu yeewu nañu gaa, waaye nag ñu xam ne am na jot na nag taxaw benn taxawaay ut yeneen leader yu dul leader yi adduna yi, mooy leaderu adduna ñi nga xam ne yàlla rek moo leen yor ak ab yonentam sallallahu alayhi wasallam. ma nettalil kay ma wax leen ci loo xam ne sëñ Touba wax na ko jëmali ci yéen. mu ne yéen ndaw ñi na ngeen xam ne li ma bëgg ci yéen bu leen sori mukk ak jub, na ngeen yitewoo xam-xam boobu nag di ko nafar ba noppi di ko mokkal. waaye na ngeen moytu it ñi nga xam ne niti àdduna yi kese la, ndax seeni jataay yu texe dara doo fa am ngërëmal yàlla. booy toog na nga toog ak ñi nga xam ne dañu lay fàttali yàlla, waaye ñoo xam ne ngir àdduna yëpp na ngeen sori yooyu yéen ndaw ñi. na ngeen taxaw koo xam ne képp koo gis muy jaamu yàlla di sellal yiitewoo te ba ànd ak moom mu yóbbu la ci yàlla, yiitewoo leen kooku. na ngeen xam ne ndaw loo xam ne jalbeenoo na yiitewoo boroomam, ndaw loo xam ne yiitewoo na cag ndawam, yiitewoo xam-xam ba noppi yiitewoo ak jub, kooku bu màggee dina noppalu.
ndax yàlla dana ko jox lu ko teel a noppalu. kon yàlla miy dimbali yàlla nañu yàlla dimbali ba nu ràññee ne jot na fii ñu toll ne am nañu góori yàlla yoo xam ne ñu ngi ci réew mi am nañu programme bi ñu jëlee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy defar àdduna waaye ña nga defal nu suñu alaxira. kon yàlla miy dimbali yàlla nañu yàlla dimbali dimaroon ba nu wëlbati ko xam ne jot nañu taxaw beneen taxawaa bu dul taxaw bi nga xam ne juróom-ñaari fukki at ñu ngi koy taxaw te amal dara ci njëriñ kenn te mooy nit yi àdduna yi. kon ñu ngi ñaan sunu boroom manunu amunu yow dong yaa am te yow li nga am du jeex. ni nga dimbali woon nit yàlla yooyu yàlla nga nu dimbali ba jub ga ñu amoon taxawaay yi ñu amoon pour sa diine ji taxawaay bu ñu amoon pour wesaare xam-xamu diine ji yàlla nga nu dimbali ba ñu taxaw taxawaay booba. waaye it yàlla nga dimbali ndaw ñi ba nu ànd ak ñoom ci loolu ba réew mi ñu tabax ko ci anam ba nga xam ne moom la bëggoon moom la ko tabaxoon ca Makka Medina te mu amaat fii ñu tabaxaat ko noonu ni mu ko ñëw woon tabaxaat ko ni mu ko waxoon bi mu ootee waatee. kon yàlla miy dimbali yàlla nu yàlla dimbali xeer nu ci jub teg ñu siraatal mustaqim. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. rabbana la tu'akhidhna in nasina wa ata'na rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamalta ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. ibadallah innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar ya'idukum la'allakum tadhakkarun. yaghfir lahu wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat.